ñëw fii parce que à chaque fois bu Modou amee ndam dañuy ñëw fii tàggatoo ak ñoom tey bu ñàkkee ndamit ñu ñëwaat solaat suñu dàll ñëwaat fii tàggatoo ak ñoom ñaanal leen ñu dem ci jàmm ci kàttanu yàlla ak yonent bi di comme ni nga ko waxee sànq rek di nuyu suñu adversaire Salif Sakho di ko ñaanal yàlla ndam li yàlla na ko jik parce que suñu nawle la moom Modou dañ doon mayante xaalis sport la day boole mais du taxale làmb moom gis nga ko man képp ko am ak Modou làmb moom daanaka doo am jàmm waa Pikine jaar nañ fi waa Diamaguène jaar nañ fi waa Géej waaye jël nañ seen wàll nii la mënoon demee xam nga sante nañ ko yàlla bu baax a baax a baax. mais Sa Touba combat bi saa yu combat Modou ñëwee day am ay miracle yoo xamante ne Sa Touba da koy wax maanaam Modou Lo bëri na fi ak Siteu nga dem fi John waa bëri na fi ak nu mu tuddati Boy Niang nga dem open press ba keroog gis nañ la arène nationale ngay wër endroit wu arène nationale bi di toj ay ndaa di kii boobu loolu. waaw xam nga tey li ñuy wax rek làmb moom li ngay def di am ndam bis mooy ñëw loolu ngay def di ñàkk ak koo mën a doon ci àdduna médecin bi faj nit mu dund mooy faj nit mu dee ki lay opéré nga jóg mooy opéré keneen mu jaare fa dee loolu yàlla la destin la leen lu ne daa am fu ko yàlla di jaarale lii jiitu na suñ judd mais li gën a am importance mooy nga def li la war waaw ba ñi la xam-xam ne la nga daan def nga ko yow la nga daan def ci combat bi def naa lu ko raw sax lan ak lan la waaw lépp rek lu mu laaj ba dem ba bàyyi sax man li ma yàlla may dem ci ñeneen ñoo xam ne gëm naa ne yàlla may na leen lu ma mayut ngir Modou am ndam ndax li mu ma defal la moom ndax bi may xewle ñëwut moom kese dafa buubaale ay nitam ànd ak ñoom ne leen kaale ñu dem bi may jël itam di ma yor biir këram lu mat fukki at ak lu teg woowu ci kenn wàllu moo jëloon ay responsabilité am di ma defal lépp ci àdduna may ñaan soxna mu dem ne ma maay ñaan yi jërul seen waa kër sa benn kilifa di jógee Touba man maay ñëw ñaan si ànd ak ay nitam ñëw ñaanal ma ko desalatuma dara kon da ngay tontu li wolof ko ameel bor li wolof naan ku mënta leble war a mën a fay bor noonu la demee man da ngay fay bor ba léegi dama ko deseel bor man bor boo xam ne dama chaque jour damay xalaat nan laay def ba di ko fay ba mu yëg ni man fay naa ko rek mu wàcc ma jili defet bu amaan da daan jóge ca cas adverse ba waaye dañoo gis benn waay boo xam ne mu ngi nee na kër Modou la dëkk xaritu Modou la nee na ñii ñoo yàq combat Modou waaw xam nga man am na ñoo xam ne bu ma leen seetaanee sax ndeysaan ay ree damay jàpp parce que ñi daan wax ci làmb Modou di am ndam ñoo wax ba léegi te gis nga nit ku wax yàqul kenn dara gis nga am na loo xam ne dogal yi suñu borom la li yàlla dogal bokkut ak li nga xam ne da koo jël teg ko nii kenn ku ne di ko gis muy réer ko feeñ li jiitu na suñu juddu kenn ku ne ba nga amee ñeent fukki guddi sa biirum ndey la yàlla sàkk li nga war a am fi nga war a jaar li nga war a jot lépp teg ko ne yàlla nag dafa may ay jaam yoo xamante nii du leen gàntal mukk am na ñoo xamante suñu borom dafa leen may parce que dañoo yegg ci suñu borom foo xamante ni tey Sa Touba ak ma Samba ak ma Demba bu teyee xëcc moom bu xëccee yàlla may ko mais man dama daan indi ay mbër yu bokkut ak sax Modou Lo ñooñu yeneen i ñaankat indi leen yàlla may ma xañ leen ñoom. kon li tonton mi doon di wax ni am na ku génn ku jege Modou. non jege moom amul jege kër ga. non kër ga la ne xaaral waaw dèjà xam nga wax na ko ne mu tane seetaan naa ko sama nit la sama waay la. xamante ngeen doon na ñëw sama kër Fadel jël xam na ci dara. Fadel jël na ko ay émission te moom it si relation lañ seex bu rafet la ma seex ak moom mooy mu am soxlaan ñëw ci man ne ma soxla bii mu ma tax a jóg ma yëkkati ko jox ko mu dem. seex ma ak moom yeneen détails vidéo bi nag bi ma ko gisee bett na ma trop ci moom parce que tellement que xam nga ki lay taxaw di la tagg tey bu jékki-jékkee xalaat la ndax lii. kon yaa ngi ay baaram. non tam mais ñaata vidéo yoo xam ne yaa ngi yéen a ngi koy gis muy jënd di wax ci ñun lu rafet bu xëyee tey di wax ci ñun xam nga ñun am na loo xamante ni xam nga kan moo koy wax mu métti ni mooy ki ñu koy defal ak ki ñu ko seexal mais bu fekkee yow xamoo dara ci làmb ji lu dul da ngay ñëw bàyyi nañ la may la accès nga am ci kër gi lu la neex interview di la jël ngay wax sa lu rafet xëy di wax sa yenn détails yi di ko sànni ci ay nitu Modou yoo xam ne yéen gis ngeen Modou taxaw open press am bu mujj bi lim mujj wax lan la wax da ne damay nuyu ñi nga xam ne du ma leen tuddee sax samay sëriñ samay xarit lañ parce que li ma boole ak ñoom du làmb man ku ne xam na li may wax rek sama diggante moo du ay affaire de sëriñ nag ay ñaanal ci làmb ak yooyu déedéet man samay mbir bu Modou bëree damay jël lépp teg na le ndax li ma leen wax rek nit bu la defalee loo xam ne mënoo ko koo fay da ngay jéem ci li nga mën mais moom Souleymane la tudd seetaan nañ ko xañ na dafa juum laa yaakaar
mais bu xoolaatee xelam moom wala mu xool li ci ginnaawam bëri na loo xamante ni tey buñ ko waxoon moom yaakaar naa du xaj fii. est-ce que défaite bi bettu ko. waaw mais loolu day am xam nga kenn ku ne ak ni muy réagir nit dana am lu ko naqari sax saaga kum koo xam ne daaw siggi xool ko wala mu wax ko lu ko kii mais yooyu yëpp dara sport la quoi man daal li may wax mooy képp koo xam ne man ameel naa la àq maa ngi la koy jégalu te yàlla tax képp koo xam ne ameel na ma àq jégal naa ko te yàlla rek tax ndax yàlla sama borom bi ñu sàkk ñun ay jaam lañ te dañ koy tooñ di ko jégalu mu ñuy jégal beneen bi ci topp mooy suñu adversaire bi ñu doon bëreel muy Salif Sakho diggante bu gàtt la woon jeex na toll na moment yoo xam ne ku suivre làmb xam ne dugaloon naa ko ci benn piège mooy wax naa mu dem ba sentir boppam mu jënd tontu ma mais bu ma seetluwaatee am na ñu ko taxaw xamal ko ne ko bul concentré wu ci Sa Touba sorti yi ma jënnaat yëpp jënnul tontu ma ba xam ne kii cadre waat nañ ko delloosiwaat nañ ko tam te man booy bëri Modou Lo faw ma làmb ak yow ak koo mën a doon parce que man Modou li may wax rek chaque jour nit koo xam ne xamoo noo koy def ni mu la dafa tax te man Modou xaw ma nu ma koy def ndax ni mu ma def vraiment sonn nañ ci làmb ji daj nañ ci lu ne daj luñ daan daj lu raw luñ daan daj Modou moom it daj lu raw li mu daan daj ci entraînement mais nii la ko yàlla bëggee jaam ak pexem yàlla ak dogalam. kon Modou dañ koo saraxe moo boobu yaakaar naa ne bëggoo koo dégg. mais lu waay def mu sotti yàlla la neex ñi lay saraxeek ñi lay jaay ñi lay def lépp yàllaa ci ànd ki yër jël paaka sax xàcc ko jam la ko mu jàll sa biir ba rey la sax yàlla la neex yàlla tuddoon na ci lii ngay dee te diw ma lay rey loolu programme suñu borom la. saa lan moo la defal xol bu toll ne bu toll ne liiru jaan taxaw di la saaga nga maîtriser ko taxaw. kooku suñu papa la. paala waaye non xaaral ma wax la rek non liiru jaan mat na ma papa. yow baa li ngay wax. billaahi wallaahi mat na ma papa barke alxuraan. liiru jaan billaahi mat na ma papa man xam naa li ma lay wax xam nga dinaa la wax benn secret boo xamul tey da ngeen di laaj Modou wala ñi xam Modou dëgg yàgg ma xam ak ñoom ñoon gars yi ñoon Ibulaay ñi ay ñun xamay kenn bi may door a ñëw fii man sama année ñu bëri bu mu leen ko waxee dañ naan loolu mënut a ne waaye ñi xam sama famille xam nañ bu baax Sa Touba ban année la yàlla mooy jël doomu adama nag def ko nu ko neex comme ni moo mel nii liiru jaan kilifa la liiru jaan kilifa la suñu papa la suñu nijaay la may nañ ko suñu jëmm ji mu wax ñu lu ñu neex ndax moom ay rakkam lay défendre ay rakkam lay protéger ni ñuy déstabiliser ay rakkam noonu lay fexe moom pour déstabiliser ñu mais man lépp lu ma wax damay jàpp ne non man liiru lépp lu ma wax damay jàpp ne sama nijaay moo ma ko wax damay jàpp ne sama papa moo ma ko wax lépp loo xam ne bu ma ko sama papa waxee du ma ko tontu bu ma ko sama nijaay waxee du ma ko tontu dama jàpp ne kon waruma tontu liiru jaan ci dara parce que suñu kilifa la te it moom à chaque fois bu attaqué nit goxam moo tax mu lay attaqué ñun itam à chaque fois bu ñu waxee ci nit suñu gox moo tax ñuy wax ci nit. mais boo xam ne dem na ba Canada ñu pàdd ko mu daan. waaw mais loolu yëpp garaawul quoi parce que li ñuy wax rek à chaque fois man. li paa bi ñu pàdd bu daanu barki démb nag rakkam la indi bu pàdd leen ngeen daanu. waaw maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax maa ngi koy ñaanal yàlla moom liiru. waaw du yàlla coow li mun naa bëri xët-xët ji mun naa bëri mais borom xol bu rafet la. wérul nag. non waaw des fois nag des fois mu débordé parce que dama gis mu def benn loo xamante ni mu am kum taxawal di waxante ak moom ba dugal ci ay kàddu yoo xam ne moom liiru na xam ne waa saaga yi na xam ne dafa am ay kilifa yu ko bëgg yu koy suivre na xam ne après lamb non avant lamb ji non damay bëgg rek comme yooyu noonu saaga moom mun na wax lu ko neex mais nay sóoraale itam ndax am na kilifa yu koy seetaan te am na ñu koy bàyyi xel te nit ñi dañ ko bëgg mooy sotti bu mu def nit ñi dañ koy seetaan. sa rakit dégg naa coowal suuf si am na xëppante suuf ak lu ne waaye dégg naa yéen a ngi doon waxante téléphone te Baye Ndiaye war na leen a décorer jox leen xaalis Abou Seyba. non Abou sama frère la Abou man jour bi may dal ci kaw noonu sax boobu xaw ma woon ne Abou la n'est-ce pas woo naa la téléphone wax la ko xam nga nit ki des fois ngay toll foo xamante ni te noonu rek laa mënoon rek sonné parce que am na yeneen boy yoo xam ne ñu ngi commencé woon di ñëw di dal sama kaw léegi nag xam nga am na loo xam ne boo ci jaaree faaw nga am mental bu baax mental bi mooy lan mooy mbooloo ñu ngi ñëw di la commencé di la saxatoo léegi ki la njëkk a traversé faaw nga jëm ko éliminer pour yow nga mën a am sa yoon nga dem parce que sinon soo ko defutoon ñoom ñooy dal sa kaw te doo ci mën dara quoi loolu la woon rek mais am sama frère la sama lépp la di ko ñaanal yàlla di ñaanal yàlla Modou bu baax a baax ku gëm yàlla la ku nangu dogali suñu borom la vraiment sant nañ ci bu baax lenn rek moo ma dérangé ci làmb ji durant làmb ji yëpp c'est la première fois Modou Lo di bëre
dugguma ci géew amoo accès ci géew waaw bu ñu def ci code man daal jaaxal na ma quoi. mais léegi waaw man looloo ma jaaxal léegi manager yi ñoom nañ soppali ñoom ñooy yor mystique bu mbër yi. mais man ñi ñu àndal sax man gis naa dañ doon bàyyi ñoon papis ñoon laaj ñomboor ñoom ñëpp ñuy dugg mais man carrément pas bi nëbbu ma ko moom waaw si c'est du CNG moom nëbbu ma ko carrément dana ma lii ndigal laa ci am Sa Touba mënoo dugg fii arbitre bi ne ko bu mu ñëw. Sa Touba est-ce que nekkul ne tamit ne ñi nga xam ne ñoo tegal lamb ci seen bopp ñoo wax ne yóbbul dugal. non du ma leen ko jiiñ du ma ci kii mais daal en tout cas daal jaaxal na ma mais lamb la rek xam nga lamb moom lépp ci nekk quoi lépp loo xamante ni tey soo ko defee ngir kii parce que man nee nañ ma sax am nga sens bi nga xam ne dugg see nga sax ci stade bi waaw loolu man wax nañ ma ko. yow loolu yëgoon nga ne ñu ngi lay pareel balaa. waaw pour du ma dugg ci stade bi léegi nag man fexe naa yàlla dimbale na ma xam nga bi bat yi ñëwee Modou woo na ménageur bi aas na ko Sa Touba jox ko Barzak ñu jox ma Barzak xam nga tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi wax te xamuñu stade boobu du ay waxi kese wala caaxaan kese moo fay dugal nit man Modou xam naa fi ma teg parce que dem naa fi entraînement bi jeex ma bëgg a ñibbi mu ne ma xaar ma taxaw xaar ko mu ne ma nañ dem ba Lagros ñu dem la Lagros ma war a ñibbi si waat Dakar mu indiwaat ba Dakar ak maa ngi yor sama oto ñu ànd ba ci rond-point Yoff bi mu taxaw ma wàcc sama oto ñëw dugg ci oto mu waxtaan ak man ba pare yëkkati alal du bëri jox ma kon xam naa fi ma teg beneen bi topp mu am làmbam ju toll nii ñu ne ko 15 personnes kese lañ lay may mu ne même bu ñu mayoon 7 personnes Sa Touba dina ci bokk kon kooku xam naa cër bi ma jox man vraiment maa ngi koy sant bu baax di nuyu itam suñu benn nit boo xamante ni amuñu faye mooy Abdoulaye Lam amul lu mu dajut ci combat Modou bi di nuyu itam Fallou bu Garga 2 Fallou moom it sonn na ci trop billaahi wallaahi taalaahi Ahmed Dramé bu yaraax moom it sonn na ci non da ngay gis ay nit yoo xam ne maanaam daf leen jaral lu ne rien que rek mooy mbër bi na am ndam Abakara maa ngi koy nuyu bu baax a baax gis naa taxawaayam moom it ci man jëlee man supporter yi Modou yi man xaw ma lan laa leen defal parce que actuellement que saa yu ñu gisee Sa Touba ñoom dañuy soulager wu dañuy nekk en l'aise dañuy mel ne Modou Lo lañ gis damay jóg supporter yëpp jóg maanaam ñoom dafa am loo xam ne dañ koy yokk ci man Gambien yi génération xarañ ñëpp rek fépp fu supporter Modou Lo nekk rek cofeel gi muy am ci Modou Lo moom la am ci Sa Touba parce que sama téléphone su ma la wanee samay appel en absent wala ma wan la man damay toog moment yoo xamante ni damay dem ba man sama jëm bopp sax damay mujj jaaxle tellement que Bokar moo yor sama benn téléphone Bokar tellement que man ni ñu mel ci man te man defaluma leen loolu man Modou laay xool nu ma koy fayee bor bi li mu def ci man mais supporters yi fi ñu toll nii dañoo yokk bor bi mooy dañ maa dolli la ak man. Sa Touba soo déggee ay nit taxaw ni Modou na bàyyi bëri. waaye ñooñu di wax noonu joxeluñ Modou dépasse nag joxeluñ Modou dépasse te Modou wax dëgg yàlla lan mooy métier am nit ñi di xëyee di dem ci bureau yi noonu la Modou di xëyee dem entraînement mais Modou entreprise la ñaata doomu aadama ñoo yaakaar ci Modou ñaata doomu aadama la Modou di dimbale ñaata doomu aadama la Modou di jëndal ordonnance ñaata daara la Modou di jël Modou Lo bi mu jëlee avance am jënd na ci lu toll ak ay 10 millions 15 millions yoo xam ne ci ay daara la ko séddale te bëggul kenn xam ko kooku tey boo ko bëggee bàyyiloo lii muy def nii tey mais beneen affaire la dañ koy ñaanal yàlla kay parce que tey gàcce ngaalaama Modou tey buñ demee ba benn xale am sañ-sañu jot ci couronne roi des arènes Modou Lo moo tax parce que ba mu ko wàccee ba mu ko jëlee ci mag ñi ba léegi lamb bu musaan a am benn lobby la daan doon mooy VIP yi ci kaw rek ñooy bëri ci seen biir kese Modou daw jël ko ci ñoom ba pare wàcce na leen dootuma bëri benn VIP loolu bokk na ci li gën a metti ak lu lamb parce que fa lamb nekkoon nga xam ne ci benn trio la nekkoon Modou dafa naxante ba yegg seen biir na ko coppet ñëw na leen bëreetuma ak yéen xale yi mu fexe ba xale yi ñaata xale la ci may seen sens Ama Baldé Boy Niang Siteu ba ci Sa Thiès tey ñëw mos couronne roi des arènes. sot bi mën naa jóge ci paay kon. mais xam nga li may wax rek bu la ñëpp sotee te yàlla àndut ci itam du sotti ndax tey da ngeen di xool même bu dul dara da ngeen di xool Sénégal Maroc rek jàngal na ñëpp àdduna Maroc li ko jàppale lépp arbitre yeeg yëpp sot te taxul yàlla dogal li mu war a dogal gis nga ko yàlla daa dogal ne Sénégal mooy jël coupe bi dégg nga ko Modou gis nga mu ngi doon di wàcc ak supporters yi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yéex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yéex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40